mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm. a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina wa mawlana muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi ridwanullahi alayhi. mbokki julli ni mbokki taalibi mbokk yi bàyyi xel seen tubaarkàlla jant bi TV noonu leen di nuyoo fi ñu leen baaxoo nuyoo tubaarkàlla ci seen émission Jawahir muy émission bi nga xamante si bi ne ci ngeen baaxoo ànd ak seen mbokkum taalibe Ahmadou Kébé ñu baaxoo ci rek di leeral ak faram fàcce mbindi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ba lim lëm ci ay njariñ tubaarkàlla lépp ñu mën koo jariñoo mu nekk njariñal àdduna ak njariñal àllaaxira ñu ci ànd ak nag tubaarkàlla suñu technicien bu yaru bii di Serigne Cheikh Dieng ñoo ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax a baax macha allah. su ko defee incha allah mbokk yi ñoo ngi woon ci xasida ak Matlabul Fawzayni noo ngi siyaar ñëpp nag tubaarkàlla ci weer yu tedd yi nga xam ne ci la ñu nekk olof yi baaxoo koo xamee digg tabaski ak tabaski muy weer yoo xam ne macha allah lépp nag weer yi jaamu yàlla la waaye rawatina weer yi nga xam ne moom la ñuy dugg muy weeru tabaski di ñaan borom bi subhanahu wa taala mboolem liñ ci suñu borom sant lépp rek muy sunna seeg ak yi nga xam ne si biir mooy arkaanil xaj yeeg yëpp rek yàlla na yàlla dimbali ñu defe ko li nga xam ne noonu la gërëmee ba man cee làq ngërëmam lépp nekk ngërëmal àdduna njariñal àdduna ak njariñal àlaxira kon ñoo ngi ziyaare mboolem umma islam yi bépp rek di ziyaar ñëpp di ñaan borom bi subhanahu wa taala ni ñu ko waxee léegi rek xeeti ni jaamu yàlla yi ci nekk yëpp rawatina yi ñu tuddee fukki fan njëkk ci weeru tabaski xeeti jaamu yàlla ci borom santaane yëpp rek muy julli naafile yeeg ak koor ngàtt nga yeeg sadaxaat yeeg yëpp rek ba ca bisub fukkeel ba ci weeru tabaski sunu su nga xam suñu borom moo ñu ko sant jël ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jël ko ci Sina Ibrahima alayhi salaam lépp yàlla nañ ko defee ni yàlla gërëmee te suñu borom jàppandil ñu xeeti xar yeeg ni ko suñu borom santaane yëpp ñu defee ko noonu lépp rek suñu borom nangul na ko ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci baaxu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul su ko defee kon mbokk yi seen émission Jawahir dafa baaxoo di leeral mbindi sëriñ bi ci kàllaama ak wolof ba ñëpp rek man cee jariñu njariñ li nekk njariñal àdduna ak njariñal àllaaxira su ko defee kon ñu ngi woon ci xasida ak Matlabul Fawzayni gii nga xam ne sëriñ bi moo ko bindee fii ci Touba al mahrusa mag ñi daa ko tudde làkk Touba tubaarkàlla yàgg nañ ko leeral ci biir émission Jawahir mu mel na ñu ngi woon kon ci biir xasida gi ne woon ci abyaat yi nga xam ne yu am solo la nga xam ne lépp rek day ñaan yi nga xam ne mi ngi koy ñaan mu mel ñu ngi tolloon ci bayit bi nga xam ne sëñ bi daf ciy wax ne képp koo xam ne di sa biine tubaarkàlla xëy na sa ñàkk a xam tax na ba nga ŋàññi ma wala nga wax ma loo xam ne waroo ma ko wax xëy na ci sa ñàkk a xam yow maa ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala suñu borom defal la tawfiix nga mën a tuub wax joo jële jégglu ko moo tax mu doon wax ne wa kullu man shatamani aw laama fahab lahu tawbata wastislaama loolu baax la loolu ngëneel la waaye loolu tim yërmande la kon loolu mooy li mu waxoon ne du koy fayantoo wax na ko ci xasida yu bare wax na ko ci xasida ak jaawatullaha bi kitaabi ila duxuli jannatahu ba muy wax naan tadilu ma shabbata lil mushaffa'i aghna yamini an adan wa bidfa'i maanaahu tubaarkàlla tadil la wax ma baat bi li ñu fii ci wax mooy mbiccal wala boog ñu ko mën a firee rek bu dee charia islamiya mooy doon gi mu doon sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bar koo yaatal ba ñëpp mën cee jariñu lay wax ne doy na ko sëkk walif mbiccoog mbaaloo tadilu ma shabbata lil mushaffa'i aghna yamini an azan wa midfa'i kon loolu moo tax mu nekk koo xam ne ku bari yërmande waaye bari ngëneel lool moo tax mu wax ne képp koo xam ne si wax nga ma loo xam ne waruma ko wax wala nga damay jéem a yedd ak demee noonu yow yàlla na nga ko may kookee mu tuub tey jéggul loolee mu doon def kon loolu ay ngëneel la ba tey mu teg ca ne fa kullu man asaa dannahu biya falyaqallib qalbahu ya rabbiya mu ne képp koo xam ne ñaaw na njort jëme ko ci man mu ne yow suñu borom kookee na nga wëlbati xolam boobee ba njortam lu ñaaw loolee mu jëme ko ci man mu soppali ko njort lu rafet loolu ba tey ak mbaax la loolu ngëneel la ndax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ku ko bëgg ak texe la waaye képp koo xam si bi ne xëy na da nga am ci moom njort lu ñaaw ba tax nga jàppe ko leneen wax dëgg yàlla ba loolee nekk ci sa xol nga jàppe ko loolu mën na laa jural wax dëgg yàlla ak texee di loolu texee di googu nag la lay bañal moo tax mu ne la mu ñaan borom bi subhaanahu wa taala suñu borom wëlbati sa xol ba njort lu ñaaw loolu nga xam ne jëmee ko ci moom suñu borom soppi la ko njort lu rafet ndax moo wax ne képp koo xam ne si bi ne bëgg nga ma yawmal xiyaam ala kulli xaal mooy sa texe
loolu wax na ko ci xasida yu bare kon sëñ bi lu ñu war suñu diggante ak moom mooy ñu bëgg ko rek bëgg ko ndax mooy suñu texe moo tax mu ne képp nga xam si bi ne tubaarkàlla ñaaw nga njort jëme ko ci man yow borom bi subhaanahu wa taala kooku yéen na nga wëlbati ab xolam ba njortam lu ñaaw lay nekk njortul rafet sama diggante ak moom fa kullu man asaa dannahu biya fali yaqallib qalbahu ya rabbiya waaye ba tey ma nga naan wal tak fi nii ada jamiil alamin wal tak fihim adaya ya rabbi amin ba tey mi ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala naan ko képp koo xamante si bii ne da ngaa amee lor xëy na jéem ko jëme ci man nee na yow borom bi subhaanahu wa taala loram googee wala lu ñaaw loolu mu jëme ci man yow yàlla nag ma ko fegal wala tak fi nii ada jamiil alamin mboolem mbindeef yëpp rek kon loolu moo tax noonam yi nga xamante si bi ne ñu ngi ko doon jéemal dara tubaarkàlla jëloon ko fii ci réew mi di Sénégal yóbbu ko ca réew yu sore ya Gabon yi kenn xamul foo ñu jëme ko fa dañ doon jéem bëtal rek duñ ko mënal dara moo tax mu ñibbisee jàmm radiyallahu anhu wa nafa'ana allahu bi baraka fu ne nag jaar nañ ko fa fu ne xam nañ ne àllub Gabon boobu diggante Mayomba ak Lambaréné nga xam ne xeeti ni ñaawteef yu ci nekk rek def nañ ko fa waaye mënu luñ ko dara radiyallahu anhu wa nafa'ana allahu bi barakatihi kon loolu ñaan gum jiitaloon la bi nga xamee ne mi ngi fii ci Touba ci biir xasida gi ci lay wax ne ko wal tak fi ni nag ma fegal ada jamil alamin lori mboolem mbindeef yëpp radiyallahu anhu wa nafa'ana allahu bi barakatihi su fekkoon ne ku ñu mënal dara la ñu ne kon ca Mayomba lañ ko mënal dara wala ca Lambaréné ndax ca Mayomba def na fi juróomi at yoo xam ne wax na ci tubaarkàlla xasida yu baree bari wala ci nettali yu baree bari yoo xam ne wax na ko digganteem ak mag ñi di wax ne musu faa jëfandikoo lu jigéen waajal ci loxoom loolu kiimaan dëgg la am na ci weeru koor woo xam ne wax nañu ne lu mel ne xaal la doon jëfandikoo ñu ne weer wa jeex na te xaal ba jeexut am na ci weeru koor yoo xam ne su ma saan di dog tamit ala kulli xaal xobi garab lay tuccal muucu ndox ma ngir sunnaal waxtu xëdd si mu def loolu kon kiimaanu yàlla dëgg la radiyallahu anhu wa nafa'ana allahu bi barakatihi kon dafa mel ne loolu ay noonam bëggoon ci moom wax dëgg yàlla mujj ñu ko am loolu nag wax dëgg yàlla tawfeex la joo xam ne borom soxla moo ko defal moo tax mu ne suñu borom maa ngi lay ñaan kon nga fegal ma lor yi mbooleem mbindeef yépp rek wala tak fi ni ada jamil alamin waaye ci xàbbu ñaareelu ba mu wax ci wax joo xam ne xëy na ak mbaaxam ak yi ngëneelam moo tax mu wax ko waaye moom daray lor newul ci moom moo tax mu wax ci ne wala tak fihim adaya ya rabbi amin yow yàlla nag ma fegal na nga leen fegal ñoom samay lor donte le moom amut lor amuti lor radiyallahu anhu wa nafa'ana allahu bi barakatihi ndax ma ngay wax ca geneen xasida di wax ne wallahu yansuruni wal xalqu tatba'uni fil barri wal bahri daa naf'in bila darar nee na yàlla moom muy dimbali mbindeef yëpp danañ ma topp ci géej ak ci jéer ji bu boobaa dafa wax ne borom njariñ lay doon loonu teg lor kon Sëñ Tuubaa amul lor moo tax mu ne tubaarkàlla daa naf'in bila darar la daa naf'in bila darar kon moo tax mu wax kon ci xàbbu ñaare lu ne lii mu wax nii da koo xëy ne eggalee waay wi rek waaye Sëriñ Tuubaa léppam njariñ la amul lenni lor waaye daal ma nga wax ne wal tak fii na nga leen fegal adaya samay lor yaa rabbi yow buur bi amin dagan naa nga nangu samay ñaan waaye mu wax jëme kon ci liggéey bu réy bi nga xam ne tubaarkàlla taxawal ko boromam subhanahu wa taala waaye tamit waxaat ba di jëme ci dëkkam bu tedd bi nga xam ne yàlla rek moo tax mu sanc ko muy dëkk bi nga xam ne mooy Tuubaa ca lay wax ne waj'al binaa'iya binaa aafiya yajurruni ila xuyurin saafiya waj'al binaa'iya yow mooy borom bi subhanahu wa taala liggéey bi nga xam ne dama ko taxawal rek ngir yow wala dëkk bi nga xam ne dama ko sanc ngir yow na nga ko def nag tubaarkàlla lépp di jàmm waj'al binaa'iya binaa aafiya waaye jàmm joo xam ne yajurruni damay womat ila xuyurin saafiya jëmme ma ca yiw ya gën a sell bu la neexee nga ne binaa'iya mooy jumaa ji nga xam ne si bi ne mi ci biir Tuubaa te yàlla rek tax mu def ko fi waxtu mi bind xasida gi booba daanaka dara ñëw fi ndax wax nañ sëñ bi mi sanc dëkk bi di Touba ci at 1888 kon ci la bind xasida gi moom ci boppam moo wax ne bi mu fii ñëw fekk fi lu dul windeewu pël ak géttug nag kon boobu dara ñëw fi waaw jamono yi sax wax bi muy sanc dëkk bi dafa réer mag ñi mër ba gisuñu ko kon ab àlloon bu ne seen ndaw waaye dafa ne booba moom gis na li fi nar a am lépp bay wax ne kon sama tabax bii di jumaa ji na nga ko def muy tabaxub jàmm boo xam ne day wommate jëme ci yiw ya gën a sell waj'al binaa'iya binaa aafiya yajurruni ila xuyurin saafiya moo tax mag ñi daa wax ne waj'al Sëñ Tuubaa joo gis lu suñ borom def ba noppi la mu soog a defee suñu defal ma loola ngir ñi ñëw ginnaawam maanaam barkeelu ci ñaanam googee bu ñaanee suñu borom nangu leen seenu ñaan waaye moom lépp lu muy ñaan yàlla dafay mel ne gis na ko ba noppi teg ci bëtam ba noppi suñ borom may ko ba noppi nag soo ko wax ne ko bindal radiyallahu anhu moo tax mu ne yow suñu borom sama tabax bii di jumaa ji wala lii ma tabax taxawalal la te yow sa jëmm ji rekk tax
wala dëkk bii nga xam ne moom laa sañc te sa jëmm ji rek tax na nga ko def muy dëkkub jàmm boo xam ne dana ma wommat nag ak képp ku ma yaakaar jëme ma ca yiw ya gën a sell waj'al binaa'iya binaa aafiya yajurruni ila xuyurin saafiya waj'al binaa'iya binaa ilmin wa amalin bi sunnatin wa xilmi waj'al binaa'iya mooy yow yàlla na nga def ba tey sama tabax bii binaa ilmin di tabaxub xam-xam wa amalin bi sunnatin ak jëfi sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa xilmi nag te lépp nag ànd ak jàmm lépp ànd ak lewet waj'al binaa'iya binaa ilmin wa amalin bi sunnatin wa xilmi loolu moom lu bir la ndax jumaa ji nga xam ne mooy jumaay Tuuba tubaarkàlla macha allah xam nañ ne waxtu wu ci nekk dañ fi taxawal julli juróom kon loolu ñu ngi fi taxawal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lépp rek loo xam ne méngoo naag sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ala kulli xaal day biir ci biir jumaa ji ñu koy defee ni nga xam ne noonu la yàlla gërëme xam nañ ne weeru koor bu dikkee tubaarkàlla dañ fi waxtaan ay waxtaani diine yoo xam ne ñëpp dañ ciy jëriñoo ndax loolu tim bokk na ci yi nga xam ne jumaa daf ko war a taxawee wala jàkk daf ko war a taxawee naka noonu ci biir jumaa ji tim xam nañu ne tubaarkàlla am na ci barab yoo xam ne dañu fay jàngale xam-xam am na ci boo xam ne moom lañ tuddee daarul maarif nga xam ne lu tolloog juróom fukki at yoo xamante si bii ne waxtu wu ci nekk ñu ngi fi jàngale téere yi nga xamante si bii ne moom la charia islamiyya digle ne dañ ko fay war a jàngale loolu nag jamono Cheikh Mamadou Fadil ba tey la woon kon ñoo ngi ci siyaar bu baax a baax sëriñ As Jaxate mi nga xam ne doomi sëñ Amsatu la te Cheikh Mamadou Fadil moo ko fi tegoon ba ci jamono yi ay waa këram ñoo fay nekk di fa jàngale téere boo fa yóbbu dañ la ko jàngal kon Sëriñ Tuubaa bu ne yow suñu borom maa ngi lay ñaan sama jumaa ji na nekk tabax boo xam ne tabaxu xam-xam lay doon loolu biir la waj'al binaa'iya binaa ilmin waaye tamit waa amalin bi sunna jëfi sunna si yonent bi sax waa xel mi te lépp ànd ak jàmm lépp ànd ak lewet waaye tamit lu neex gën koo yaatal muy dëkk bi rek dëkk bii di Touba mu nekk dëkk boo xam ne dëkkub xam-xam lay doon loolu biir la ndax xam nañu ne Cheikh Ahmadul Muntaxa yéen ji Sëriñ Tuubaa amoon ba ñaanoon yàlla ne ko nag ma wutal daara joo xam ne dañ fay jàngale mboole mi xam-xam yee fi soxla adduna ak alaxira suñ borom nangul ko ñaanam googee Cheikh Ahmadul Muntaxa defal nañu loolu yi nga xam ne moom la ñu tuddee tubaarkàlla jamia wala mujamma cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim Sëriñ Tuubaa Xadim Rasul nga xam ne complexe la boo xam ne gone gi bu fa duggee tàmbale alliwam ci baasin miim alif laam laam hoo mën naa dem a dem tubaarkàlla ba alliwaam fer ba mu génn ba mën a am liggéeyam te loolu ñu tuddee ba tey kon université kon loolu Sëriñ Tuubaa ñaan na ko suñu borom nangul na ko waj'al binaa'iya binaa ilmin wa amalin bi sunnatin wa xilmi kooku yi nga xamante ni foofa la jàngee ba génn xam-xam boobu mu fa jàngee tamit da koy jëfe kon mooy amal bi sunna mooy jëfe sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax al ilmu wal amal jawharaani li xayriya daarayni yajlubaani xam-xam ba nit ki sàkku te yàlla rek tax loolee mu sàkku mu jaama ci borom subhaanahu wa taala te suñu borom rek tax fa da koy wamma rek kon jëme ko ci tax ak àdduna ak alaxira Sëriñ Tuubaa nag loolu la ñaan yàlla waj'al binaa'iya binaa ilmin wa amalin bi sunnatin wa xilmi waaye ba tey ma nga naan suñu borom waj'al binaa'iya binaa al ihtidaa wal takfi anni kayda kulli zi i'tidaa yow borom bi subhaanahu wa taala maa ngi lay ñaan lii ma taxawalal la te si jëmm ji rek tax na nekk tubaarkàlla lu taxaw loo xam ne day gindee binaal ihtidaa maanaam lépp luy gindee jëme ci yoonu jub rek lii ma taxawal na nekk loolu yow borom bi subhaanahu wa taala waj'al binaa'iya binaal ihtidaa nga xam ne Touba dafa nekk dëkk boo xam ne dëkkub gindiku la fu waaye réeree tubaarkàlla la war sa dégg sa borom boo dikkee fii ci biir Touba tubaarkàlla def na la gindi ba teg la ci yoon wi nga xam ne moom la yàlla gërëm muy siraatul mustaqim loolu nag liggéey Sëriñ Tuubaa la boo xam ne liggéey la ko boromam subhaanahu wa taala naka noonu tamit li mu taxawal yàlla lépp rek li mu taxawal borom soxla lépp ab yaram ak xeetu yarinam ak xasida yi bind ak tubaarkàlla alxuraan ji nga xam ne ci borom la ko jëleeg loo ne ci dann rek incha allahu da nga jaar ci yoon nga xam ne moom la yàlla gërëm ba ñim yaral boppam képp kuñ yar rek da nga jaar ci siraatul mustaqim loolu yi nag mooy liggéey Sëriñ Tuubaa kon bu nee binaa yi lu kon loolu la waaye tim bu la neexee tamit nga ne dëkkam bi bu la neexee tamit nga ne jumaam ji nga xam ne mooy Tuubaa waj'al binaa'iya binaal ihtidaa waaye wala takfi anni kayda kulli zi i'tidaa yow borom bi sax nag ma fegal pexem képp koo xam ne si bii ne pexe yooyu muy nas nekk lu neex boromam subhaanahu wa taala nag ma ko fegal ba bu ma jege fenn bu mu jege tamit sama liggéey ba di ci jéem a yàq dara wala takfi anni kayda kulli zi i'tidaa mooy pexe képp koo xam ne yaa ngi jalgati siraatul mustaqim kon képp koo xam ne da ngay yàq ak la ngay nos di ko jéem a yàq ci yoonu sëñ bi loolu na la bir ne du mën a sotti ndax loolu suñu borom subhaanahu wa taala moo koy fegal wala takfi anni kayda kulli zi i'tidaa wa takfini dahra ada shaytaani wa hizbihi albaaghina fi l awtaani ba tey ma nga naan yow borom bi subhaanahu wa taala nag ma fegal pexe shaytaan
nag ma fegal pexe seytaan wa hizbihi albaaxiina ak kuréelam ga nga xam ne dañoo bew fi lawtaane ci mboolem dëkk yëpp nag kon moo tax mbiri sëñ Tuubaa seytaane munu ca dara loolu wax na ko bi mu dem ci tukki bi rek tubaarkalla ayasaminillahu inde jeewal iblisa id naadaytuhu bi yaa wali yow borom bi subhaanahu wa taala yaa ma fegal pexe seytaan waxtu wi nga xam ne maa ngi lay woo ci turu yaa wali loolu nag bi mu dem ci tukki bi rek la nga xam ne kon daanaka liggéeyam bépp rek loolu Sëñ Tuubaa da cee seppi seytaan ba du ko mënal dara waaye tamit mbooleem kuréel yi nga xam ne dañoo lëkkoo mbiri seytaan te jéem a yàq ci réew yi loolu tamit kenn mënu ci yàq liggéey Sëñ Tuubaa kon loolu mooy Sëñ Tuubaa ko ànd ak moom rek suñu borom dana la aar sa jaamu yàlla ba yemal xam ak ba suñu borom boole ci ñëwee texe yàlla defal na ko defal ko mboolem jullit su ko defee kon mbokk yi loolu mooy kon li xajoon ci waxtaan bi ñaan yàlla rek mu nangu ñu ñaan yëpp rek tubaarkàlla defal ñu tawfeex àdduna ak àllaaxira te xeetum jaamu yàlla yi nga xam ne moom lañ dëgmal ci weeru tabaski bi lépp yàlla nañ ko matale ni nga xam ne noonu la ko borom saxla gërëmee wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.